Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. ànd ak nguur nag du tee ñu wax nguur dëgg Ousmane Sonko lii mu naan nguur gi justice bi dañ koo jënd justice bi dañ ko falsifié justice bi nangam Ousmane Sonko mu ngi bëgg a am dëgg ci kaw sénégalais yi te effectivement looloo am da ngaa mën a jël benn doomu aadama façon ñaawteef bu nekk nga jël gàll ko ci ndoddam yow nga yor pouvoir yëpp sàcc la terroriste la nangam la violeur la amul loo jëlul 8 chefs d'inculpation day déstabiliser pays bi dafa ànd ak ay forces occultes terroriste la ay tuuma yoo xam te ay crime la yooyu Ousmane Sonko bu doon réellement moo ko def kaso bi lay dee lépp nga jël gàll ci ndoddam xëy di jour au lendemain yow mi ko tilimal yow yaa ko setal ba mu set wicc yow mi taxaw jiiñ ko ba jiiñ ko sàcc téléphone yow yaa taxaw setal ko ba mu set wicc ci kanamu Sénégalais yëpp suñu borom jël ko nag tabb ko teg ko fa nga daan dogalee yow fa nga daan buur di bummi moom mu toog fa tey di buur di bummi nga xam ne am na loo xam te ni ñun ñoo taxaw di ci rey suñu bopp mais suñu borom noppi na bu yàgg suñu borom ay mbiram réglé na ko bu yàgg dama ne lenn laay regretter sama dund actuellement Abdou maa ngi guddal mais damay daane léegi lenn. non mais waxal ba doyal colonel man yaa xamtewu ma de. merci beaucoup lenn laay regretter ci sama dund. man colonel man tamit ma jël moom laay déglu man wax dëgg fa yàlla ci Abdou laa ne lenn laay regretter ci sama dund xam nga mooy lan sama temps bi ma daan jël di jël gor bu set wicc di jël nit koo xamante ni man gëm naa ni suñu borom a ko teral moo ko yëkkati ma koy taf di jël croix bu xonk bi di def croix nii naan ku bon la naan day yàq ndaw ñi naan day taali ay kër naan day déstabiliser pays man loolu laaj chaque jour bu ma jullee bu ma sëlmalee dama ciy teg ñaari rakka di ñaan suñu borom mu jéggal ma loolu man colonel Babs chaque jour xam nga kañ laay kit ak sama conscience kañ laay toog ma xaw a tranquille man colonel nombre de vidéos yu nekk sama page laa la wax ma jël ay vidéo yoo xam te ni fépp fu ma taxawee tilimal Ousmane Sonko ma taxaw setal ko fa ba àdduna yëpp xam ni setal naa ko ma supprimer benn saa yu ma dugalee vidéo ma supprimer benn te ma jox la sax exclusivité bi mercredi incha allahu rabbi laa koy commencé mercredi danaa ko tàmbali te xam naa ne ñi dafay vidéo yi xam naa nu may def ba Sénégal yëpp jot ci te su ma dugalee sam vidéo mu neex la mu naqari la nga bëgg ko nga bañ ko dalay fekk sa biir téléphone da nga koy seetaan te da nga may déglu parce que su ma nee salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu billahi loo jàppoon da nga koy bàyyi déglu colonel Babs parce que man la yàlla may na ma loolu noonu man mën naa toog wax ak sénégalais yi ñu déglu ma suñu borom may na ma loolu ci yar ci teggin du ma dépassé te dinaa ko def na ma ko war a defee du ma ci sos du ma ci wàññi maa ngi rëccu nag tey li ngeen ma def fenkat parce que fenkat laa lu tax ma nekk fenkat maa taxaw ne Ousmane Sonko tilim la Ousmane ku set la ku sell la ku ko bëgg a tilimal yaay tilim yéen ñi ñëpp da ngeen ragal a yuuxu rek wallahi azim ñi far ci Macky Sall nekk di saaga Ousmane Sonko wala di xas Ousmane Sonko yëpp dañoo ragal a yuuxu rek mais ku toog wéet xool sa démb xool sa tey xam ni saaga Ousmane Sonko jigul kenn xam ni saaga Ousmane Sonko du nit du ko daf di ci jëlee ndam amul njëriñ parce que dafuñu waxuñu loolu laa gëm dafuñu waxuñu temps ya ma daan jël di live ay 2000 personnes ñëw taxaw sama live di déglu ma naan ay Sweet Beauté ma naan ay nangam ndax ay nit yu xeebu ay nit yu jóge nulle part ñëw manipuler la dugal la jaxase sa xel mi lëndëmal sa yuur wi créer seeni fen monter ko ba mu rafet ba mu nuru dëgg nga jàpp ni dëgg la alors que lépp tey suñu borom nee na la li nga doon défendre dara du ci dëgg dëgg baa ngi nii fen mën na bëri doole di traverser ay montagnes di traverser ay immeubles di dem mais dëgg buy feeñ day ñëw d'un seul coup màbbal lépp mooy lu ñu dal ci Ousmane Sonko mii mooy lu ñu dal ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii boo leen delloo deux ans ci ginnaaw ku leen waxoon tey Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence mooy doon président Sénégal ngeen taf seen gémmiñ ne du dëgg kaso la jóge 11 mois la fa def maa ngi fàttali comme si démb la bañ koy jàpp buntu impôt et domaine ma nga soloon xaftaan ba ndeysaan 22 heures ñu fekk ko fa bërëbu liggéeyukaayam kon xam nga ni kooku liggéeykat la 22 heures lañ ko fa fekk patamee ko
manote dugal ci oto yóbbu xañ ko jant bi dëddale ko ak ay mbokkam dëddale ko ak ay soxnaam pendant 11 mois génnee ko en 10 jours mu battre campagne nekk le président de la république xanaa kon garab gi nar a doon penc mi law bi du ko gis ba koy gor kaddu boobu mooy ñëwaat bu dee dégg nga olof garab gi nar a doon penc mi law bi du ko gis ba koy gor suñu demee nag bay ruuma naat naan dañ fee indi ay sëriñ jéggi nañ sax di jël Ousmane Sonko tëj ko ci kaso mais dem nañ Bénin dem nañ Nigéria dem nañ Gambie dem nañ Mali indi ay féticheur indi ay sëriñ indi lu ne pour ñu jël bakkanu Ousmane Sonko xanaa loolu kay moo gën a deeta loolu dégg ngeen ko fii gars yi toog fi wax ko teg ay preuve kon yéen yematoo leen sax si faagaagal doomu jàmbur pour nëbb ko jant bi mais dem na ba yegg leen foo leen xamante ni indi ay sëriñ pour jël bakkanam ginnaaw ba sëriñ ñu concerté woo ne leen kii moo leen ëpp bopp kenn mënul jël bakkanam ci boobu nag ngeen xam ne ah kii kat yàllaa teg loxo ci ay mbaggam nañ ko bàyyi mu doxal ba mu génnee bokkul ci élection yi waaye daa joxoñ benn nit ngeen taxaw di ko dénigrer naan kaw-kaw la mënul solu xiibon la xool ko yéreem yu bon yi xool ko barbam bi façon dénigration bu ne ngeen jël ko dénigrer ko le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey anamu mooy suñu président ñun ñëpp tey même Macky Sall mi nga xam te moo fi nekkoon Bassirou Diomaye Diakhar Faye muy président am donc arrêté leen man ci lii ma ne façon wax bu nekk nag yéen a ngi koy wax coach wax na ko fi keroog ñeneen ak ñeneen wax nañ ko keroog coach wax na ma ko plus de 3 fois nee na riir bi dañ maa recruter dañ maa jox waaye yéen da ngeen réere Pastef amul lu fa nit di jëlee lu dul lu fa nit daf Pastef ba muy metti li fi am liñ fi indi ñoom kese ñoo ko fi am amul homme politicien bi nga xam dina ko fi amaat ba ilaa yawmi diini nga soxla dara say ñoñ ak say nit ñooy dajale xaalis indi jox la ko loolu Pastef kese la am amul benn parti politique waxuma la Sénégal mais demal ci Afrique wala ci monde entier ba xam di nga gis benn leader politique nekk ci opposition say ñoñ di la ketal di la dajaleel xaalis di la jox pour que ngay mener say activité correctement Pastef nit lu mu fa ñaqul dafa amul lu fa nit di dem pour jël fa sama dem bii nag billaahi fii laa ko waxee amul benn membre Pastef amul benn leaderu Pastef bu ma woo téléphone wala bu jokkoo ak man ne ma colonel Babs dañ la soxla ci combat bi kaay xeexal ñu billaahi wallaahi wataalaahi yàlla bu ma fanaan man colonel Babs amut mindeef boo xamante ni daa nekk biir Pastef taxaw ne ma colonel kaay défendral ma Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala nang loolu amut kii sama volonté personnelle la te malheureusement daa am lu ñu mën a wax am lu ñu mënta wax waaye dama ne su ma jéggi woon foofu laa la wax de dem ba ci sama dund bopp man personnellement li tax ma ñëw di défendre Pastef maa ko xam li mooy sama combat actuellement te mooy sama combat ba may dee beneen nag bi ma leen di lancé xam nga man nee naa leen musuma nekk membre APR musuma jënd carte membre APR bokkuma ci APR billaahi su ko jaree nee naa la man parti Pastef ma dem jënd seen carte membre adhéré ci parti bi nekk membre Pastef dama koy daf man personnellement parce que doy nañ ma ci ni ñuy politiquer doy nañ ma ci ni ñuy doxalee doy nañ ma ci nu ñuy yoree réew mi actuellement ci yorin bu sell ak bu set ak slogan bi ñu woote ma gëm ko xam nga muy lan jub jubal jubanti ma gëm nag slogan boobu noonu jub jubal jubanti ma nekk ci te dara duma ci jëlee wax tey seen xare seen xeex yëpp mooy nan laa ñëwee ci ñoom su ma ko nangoo suba ma doon millionnaire billaahi maa ko wax fii ci live bi suba su ma nangu woon ne garaawul xaaral ma continuer sama lancé jëlaat la ma jëloon wallahi al azim suba ma nekk millionnaire mais barke alxuraan nee naa xeexal Ousmane Sonko bu dee damay tëdd du ma am dépense ma lekk naan ndox samay njaboot naan ndox ñu tëdd nelaw ak sama ngor défendre Ousmane Sonko dama koy def li des ci sama dund man colonel sama décision la li ma ko def loo xamoo leen ko kenn dootuma manipuler kenn dootuma jaxase kenn dootuma jël di ma jël buum yeew sama baat di ma manipuler di ma jaarloo ci ay yoon seen stratégie yooyu daf leen ko keneen man muloo leen ma ko def parce que dama yàgg seen biir segam ba may nekk seen biir di défendre combat bi laa nekkoon gëm sama bopp amul benn ministre amul benn DG amul benn kenn koo xamante ni ñeme na taxaw ne colonel Babs jëflante laa moom
may ko 1000 francs et je précise une chose nag benn mbir am na